gore na bëgg ne waa koñ bi yëpp am na yëg-yëg tamit si nit kon dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam lu sedd guy mu dooroon ñu Modou Lo ba muy bëgg a dee tegal ñu ko si suuf loolu rek la ñuy ñaan yàlla bëre bu gaaw nag 2 minutes yàlla na ma ko dóoro si 2 minutes daaneel ma ko si 3 minutes waaw jël bu set rek loolu lay ñaan waaw ku xam Modou Lo ku xam Modou Lo waaw xam nga kàcce la saay-saay la waaye gis nga Ama mi suñu sang bu ndaw bi na ñaan yàlla rek mais yaay booy xale takal nañu couronne bi yaa ngi gis couronne baa ngi sa bopp waaw mi ngi sa bopp maa ngi ko yorewaat est-ce que Ama dina ko tax suba inshallah suba dina ko takkal couronne bi mu jóge nii ñëw si fii yaay booy yaa ko wax vaaram na de maa la wax lii di nga ñëwaat fii daal di waxaat ak man kër gi laa def mais yaay booy voilà benn question parce que yaay booy nga aussi am ngay doom fi ay xale rek ñoo fi nekk tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñi xale yi ci nit ñu war a demee instant li ma bëgg si xale yi xale yu ndaw yi nga xam ne ay tuut tànk lañu nañu toog si kër gi seetaan mag ñi bu ñu demee nañu ànd ak dal ñu bëre ko si dal ñu bëbaat tamit si jàmm ak salaam ndax ñun ay jaboot lañ te jàmm ak salaam dong lañu bëgg moo xas si ñun waaw violence bi moom bëgguñu si dara Ama yee rek ko xam ne gaynde la gaynde du jur muus le seigneur de l'arène fa lañ tuddee le seigneur de l'arène Double Less fa laay nekk le terreur de l'arène def 100 et quelques combats ay dafa dem néew lool mais Ama bu nekkul champion tamit ñu laaj ko ñu laaj ko kii mbër li mu ne waaw mu ne Ama 10 heures au lit bu toogee ba ci kanam ne xam ne mooy mbër bi waaw kon loolu leer na fi bi heure bi moo jot macha Allah bu Ama Baldé boo gisee ni mu mel barki Seydina Mohamed dafa entraîné xolal ba jeex takk billahi kon wàññiwul poids xaw na noo wàññi nag tuuti poids lu waral wàññi bi mooy Modou Lo turux ngeen bëgg Modou Lo duñ ko may dara barki Seydina Mohamed dañ ne Ama parewul ba léegi sax ngeen ne Modou lu muy bañ a dégg Modou lu muy bañ a dégg Ama yee sax dafa gàtt Modou Lo xam nga lu muy bañ a dégg ñoo ko fa am dañ koy foqati Ama yee bi du dara mais ñoo ko fa am dañ koy foqati ñun dañoo gëm suñu bopp Ama yee Modou Lo tay mare Modou Lo tay mare dama laa xool lu garaaw dama ne woon nit ñi ngi naan Modou xereñ Lo Modou Lo xereñun yàlla xereñ fii yàlla rek a fi xereñ barke alxuraan bàyyi leen nit ñi wax boo gisee nit naan ko am kuy jënd ton daan ko jaay ton waaw ton bi nag ku ñëw dafa saf te ton bi jigéen defaru ko mère defaru ko jànk defaru ko Baye Fall bi koy defar macha Allah muy taala ton yàlla na mooy ndam nag fii la mburu mi di xoyam-xoyamee fii waa defaran bu bees fii mbër bu bees fii daan bu bees fii dëgg bu bees fii bakk bu bees ayca kan nga jóge ni maa la wax loolu gis laa andi
ak Serigne Touba Mbacké Ama daf ñu ko jaral dañoo teg ci moom jeexal tàkk wallahi toog lu yàgg di ko xaar billahi yow ak Serigne Touba te dañu dem jëli inshallah lépp mat na inshallah moom rek la ñuy xaar ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dañ koy andi adversaire bi ngeen am nice ko jaaxaluñu mo so wéré ga la lépp mat na ak adversaire Serigne bi xam lu mu ci gën a neex Touba dañuy digg rek romb jàll lenn rek la ñuy ñaan mooy ne Parcelles ak Pikine benn la violence bi bu mënee bañ a ñaax tamit mooy loolu xam nga am na yoo xamante ni tamit mooy loolu bari na ñoo xamante ni dañuy daw sax pour dem fa ndax lan après lamb ji du problème bi mais après bi lañu bari di daw xam nga li ma la wax ni waaw buñu mënee sécurité bi bu ma gënee mën a daw moo ñu gënal quoi ndax xam nga mooy loolu ko ñu jàmm tamit dugg xam nga di def yenn kii tamit xam nga waaw di ñaan daal jàmm képp koo xam ne lamb ji la andi ak jàmm la andi daal ah waa média bi ñëpp ñu am xaar Pikine ñu dem ndànk gars yi yaru ñu daan leen ndànk andi fi ñu couronne sere ko ci jàmm waaw loolu rek la ñu ñaan mu ko teg moo ñu manqué bëre bu leen tax couronne 5 ans dañ koo toog di xaar waa ji ñu njëkk ñoo jox kii mu ne dafa blessé nga ne ñaata at ngeen toog 5 ans war a bëree le 5 war a bëree le 5 xam nga boo ko boolee mu ne mu jox la ñaar ñaari 5 plus 5 ñaar la égal 10 loolu moo war a ñoo jox ñaara 10 kay ba tey dañ ko jox benn coup 5 rek te xam ne 6 heures du matin ñoo ngi stade bu gardien bi ubbi ñu daaj ko yëkk wala ñu jàpp ci kaw miir yi daaj mel ni mi loolu la ñu dese woon Ama Baldé moo ñu ko jaral loolu mais la lan mën a xaar suba du ñu mën a xaar suba dañ ne mbër bi ñu dajeel mbër la te nangu naa bëree ñun looloo ñu gën a arrangé ndax 5 minutes yi ñu def ñu mën koo xam 5 minutes sax bëri na ndax 2 minutes lañ soxla bu nangoo bëree ku ne rek moo ñu arrangé loolu la diggéer la tey mën naa wax ni benn 10 minutes mais comme noonu loola te ñëpp nangu nañ ko mën na bëree suba yàlla na ñëw dëggal ko incha allahu rabbi 6 heures du matin ñoo ngi stade taxaw xaar ko nit nag bu nangoo bëree man nangoo bëree lamb ji day neex jënd ngeen bi ah yàgg na loolu duñ ko weerante commencé na de billet duñ ko jënd dañ koy commande billet duñ ko jënd dañ koy commandé mu ñëw 6 heures du matin ñu dugg rendez-vous stade incha allah demain matin 6 heures du matin génn bi nii ak ambiance bi fi am nii noo ko senti ah fas yéene jàppale suñu mbër rek incha allah mu indil ñu ndam li indil ñu couronne bi bu soobee yàlla comme Pikine lañ ko jëlee woon nañ ko delloo si waat Pikine bu soobee yàlla incha allah. saa nee na couronne bi Parcelles lay dese. day bàyyiwaale moom. non daf ñoo àbboon rek dañ koy delloo par force. loolu amul sax foo ko tegee foo ko teg. non fu leer parce que indi nañ lépp tout ce qu'il faut on a voilà kon incha allah day ñëw bu soobee yàlla. yow ndelu woo de. jigéen ñi ndelu wuñu. dégg nga jigéen ñi ndelu wuñu. ndeluwuñ non amul problème na góor ñi ndelu rek ba après incha allah. ah doo dindi loxo bi ñu dégg la Ama de suñu bët la. bëgg yàlla di ko ñaanal yàlla rek. yàlla may ko ndam lu sedd guy. moom la leen koy ñaanal si kàttanu yàlla. bëgg yàlla. moom rek lañ koy ñaanal. sant rek. ambiance bi nga xamante ne moom la gis fii ci Pikine ngeen gëj ko gis ci ki nga xamante moom mooy Ama mu daan gunge ay rakam ak ñi nga xamante ay jege ñaaleem tey ñu war ko gunge tey lan ngeen dundee li nga xamante ne moom mooy ambiance bi. man maa wax. mais seen mbër def na open press macha allah Ama. Modou Lo def open press. mais Ama ñëpp ne dafa wàññi quoi. waaw c'est normal. c'est normal kay. wàññi déggoo li la wax bu ñu ko teeloon lépp ci def taw. normal ñu wàññee lépp dañuy wàññi ba toll ak moom kenn gi duñ ko may 100 francs. dërëm duñ ko may nga naa mën ni. duñ ci def taw déggoo li ma wax na. taw laa waaw. poids bi xam nga mooy baax mu la toll ak moom souplesse lu waaji gas mu wàq ndeyam ba mu suul. fuuf. borom ndel bi ngay waxee de. ndel woo mais ndel woo. ndel woo ñëw ndel léegi nga naa mën ni yow. noonu la demee nag. Sonko. Ama Baldé. kase. amul leneen. waxtaan naa ci. noonu la demee. Ama ku la xam na ma ne nag. lam doon def rek na ko def. amuñu tiit amuñu ragal. kàttanu yàlla ak yonent bi barke seen Fall. yan daan def rek na ko def bu jaar fan daan jaar. Ama rek la ñu wax. mairie Ama yaa ngi nii. Ama yal na nu yàlla may nag. amiin waay amiin. tant que yaay booy yooyu nga xamante ni mère de famille nga
ñoo fi dara doye ki nga xam ne mooy Ama Baldé tey lan ngay wax xale yi nga xam ne ñooy topp Ama Baldé. xale yi nañu dal te ànd ak tey lu ko Ama defee waxaleel ko noonu dañu ko jëfe noonu Ama dafa set dafa sell dafa papam daal waxe 10 heures oli Ama nee na xale yi dañu toppe noonu dañu ànd ak dal ak yar dem ci jàmm ñu ànd ak waaw ñu ngi Pikine ba léegi nii gis nga xale yaa ngi fii ci feu de joie bi buñu kër Ama Baldé gis nga xale yi dañoo ndel boy ba ndel bi boy ba ndel bi boy salaamaaleykum ba ndel wala ndel wala ndelu naa jini tab mo jini tabi salaamaaleykum mbokk ji ndel boy mo tax ndel wo mo tax ndel wo ah man xam nga kañ laa ndelu jour appel presse ba laa wato billahi barke Sin Bamba ndax bëgg Ama ñi ngi ñaan Ama am ndam suñu Ama mu sell mi xam nga naan suñu Sonko mu sell mi waaye suñu Ama mu sell mi lañ wax ba leen fi guddee ba doon bi dent si ba leen fi guddee ba doon bi dent man maa ngi isaat nii dañuy fanaan tey tey du lamb tey du lamb non non man maa ngi isaat nii billahi waaw